naa def imam naa def waat. maa def tool jàmm rek kay. benn alhamdulilah jàmm rek bala ñaax. wala la baal yàlla bool ci alhamdulilah. waa imam nga baal ma am lu ma la laaj man kat damaa xam ne nit lu mu wóoradi wala mu ragal yaakaar naa lu mu ragal bay dugg ci jàkk war a mën a bàyyi jat yi jet. waaw damaa seetlu yaa ngi dugg ci jàkk ji yaa ngay jat te man jat la ma ci xamoon mooy ku jaan maat wala ku jiit fett wala sax mbëri làmb ya waaye maa ngi la gis yaa ngi jat lan yow lan ngay jat seetlu naa la damaa gis booy dugg ci jàkk ji yaa ngi jat ma seetluwaat bi ngay génn yaa ngi jat Sénégal daal wóoluwuñ yàlla. li nga wax dëgg la moom Sénégal gënoon yàlla waaye wóoluñ ko moom. ba ci yow mii. man lu ma def. soo wóolu woon yàlla. da nga dugg ci jàkk ji te doo jat. kon yaa daal kon sàng ne def sàng boo dugg génn ay jat nga ko jàppee. bi ngay dugg def nga ko bi ngay génn def nga ko waaye man Sénégal li ma ci jaaxal mooy nit ñoo xam ne si ni ñoom seen lépp dañ caa boole rek ak njabar ak ku xërëm lépp lu ñuy def rek dañ cay gis ñu boole ci yu mel noonu moo tax suñu réew mënut a avancé. kon daal yow li ma doon def sànq ay jat nga ko jàppee. bu dul jat de damaa xamul lu mu doon. xanaa xamoo islam bii ñu nekk nii léppam ay teggin la jàkk na nu la neex nga fi duggee rek nu la neex nga fiy génne dafa am noo war a duggee dafa am noo war a génne. ba ci booy dugg da ngay jat booy génn di jat. loolu ma def du ay jat ay ñaan la booy dugg da ngaa war a gëdal sa tànku ndeyjoor jàng ñaan gii ñu saa salaam joxe woon. muy allahumma iftax li abwaaba rahmatika waaw soogu dugg kasaalek naka noonu tim booy génn nga gëdal sa tànku càmmooy na allahumma inni asaluka min fadlika man di moom xaw ma woon loolu ndax islaam léppam ay teggin la lépp loo gis ñuy def rek dafa am nuñ ko war a defe booy lekk am nga loo war a wax booy naan am nga loo war a wax booy tëdd am nga looy wax booy génn sa ak loo war a wax loolu lépp islaam da koo def. ba ci booy nelaw. waaw lépp te xanaa xamoo ne soo ko gislee islaam daf ñuy yéwal bëgg ñu am ay tiyaaba ay yiw yu bari rek. man da xamee ma ko noonu. waaw man daal damaa jàpp ne boo ñëwee rek da ngay ñëw rek dugg ne yàlla dugg naa booy génn ne yàlla génn naa man de loolu laa yaakaaroon. islaam de moom léppam daal lii de mosuma koo xam maa ngi koy soog a dégg tey. kon nag xam ko tey nag. na jàkk dafa am teggin yoo xamante ne ni noonu lañ ciy duggee. ba man lii du wàññi dara sama julli gi. non lii moom ma dugg te waxuma dara. yokk dara si julli gi. dafa fekk ni kay. kon nag alhamdulilah day yokk sa tiyaaba. ndax def ko loolu moom moo gën. waaw waaye nag ñàkk ko def gi moom. nekkul loo xamante ne day yàq julli gi. waaye def ko nag moo gën. kon nag imam waaw ñaan googu nga fi wax léegi. danaa fexe ba ñëw sa kër. nga jàngal ma ko ndax man sama yool mën a bëri. wàññiwu dara incha allah man moom boo ñëwee heure ba pare rek. waaw jàpp ci de. heure boo ñëwee incha allah. incha allah boo ñëwee rek daal di daan la ko wax incha allah. incha allah kon baax na ñu def noonu. waaw loolu daal damaa jaaxal rek jërëjëf am na ñoo ko bokk noonu la nit bu xamul day laaj moo tax. kon baax na jërëjëf kon baax na jërëjëf waaw. jërëjëf jërëjëf.